أحمدنا رحمتنا محمودنا فرحتنا حامدنا نعمتنا والجود مزري الديم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم ñoo ngi fas yéene barkeelu ci weeru tedd wi di weeru Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy weeru gàmmu weer wu tedd ci xolub jullit yëpp weer woo xamante ni tedd na lool li ko teddal mooy ki ci feeñ di ngën ji mbindeef fas ci yéene waxtaane rek tuuti ci siiraam sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci chamailam siira su yonente bi xam ngeen ne moo gën ci xam-xam yi comme ni ko Cheikh Abdul Aziz Al-Lamti waxee wal ilmu tasmu rutbatu bi fadli ma dalla alayhi siiratu mooy di wane ne xam-xam danay tedd rek ci xasabi tem lañ cay waxtaane ci biir xam-xam ba kon nag moo tax xam-xam bu aju ci jaar-jaar yonent bi siiraam melokaanam wi mu yoroon bi mu fi nekk ba ni mu fi jógee mooy ngën ji tedd mooy ngën ji xam-xam ndax ci yonent bi mu aju danañ fas yéene waxtaane ci bind yi di ñëw yëpp leen ci chamailam yi mooy melokaanam yi meloon yëpp rek ca saxaaba yi defoon ci lu baree bare melal ko loolu lañ fas yéene barkeloo ak jëriñ ci jullit yi kon ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad doomi Abdullah doomi Abdul Muttalib doomi Hashim doomi Abdu Manaaf doomi Qusay doomi Kilaab doomi Murra doomi Kaab doomi Lu'ay doomi Ghalib doomi Fihr doomi Malik doomi Nadr doomi Kinaana doomi Xuzayma doomi Mudrika doomi Ilyas doomi Mudar doomi Nizar doomi Maad doomi Adnaan man ngaa weesu loolu ñenn ñi dañ ci romb naan du ibnu uddu ibnu uddat day dem ba ci maamam yu kawe yi Seydina Ibrahim waaye nag comme borom xam-xam yi dañ ne boo weesoo Adnaan wuute da ciy am ci ni ñu bind tur yi léeg-léegi ak toftaloo gi ak nangam moo tax ñu baree bari di am foofu loolu askanam mu tedd woo ba ci Adnaan moom la Cheikh Ahmadul Badawi di way ci waye mi ñoo xamudu nasab naan an nasabu allazi alayhi ittafaqa kullul wara isbin nabii ashrafa ahmadu abdullahi abdul mutalib wa hashimun abdul manafil muntaqab ibnu qusay ibnu kilabin murra kaabun lu ayin ghalibin il ghurra wehru bnu malikin wa nadrun zussika kinanatun quzaymatun fa mudrika ilyasuha mudaruha nizaru maadu adnaan intaha al axyaaru looloy askanu teddu askanu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu baayam yonent bi di ku tedd jóge ci ñu tedd yàlla da koo tànn jële ko ci ñuñ tànn musta jaar ci lenn rek loo xam ne ak manqué la ci fu mu mën a doon wala lenn loo xamante ni rek lu ñu jam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ leen ay baayam xam ngeen ko Ahmad Abdullah Abdul Muttalib yaayam mooy soxna Aminatu bintu Wahab noonu la yaayam tudd baayam nag comme ni ñu ko waxee léegi rek Abdullahi la tudd doomi Abdul Muttalib kon yonent bi mi ngi nekk ci diggante Abdullah ibnu Abdul Muttalib ak Aminatu bintu Wahabin yonent bu tedd boobu amoon nay doom njaboot jàngale nañ ko ci bind yi weesu ñeent ñi ñuy bëgg a wax Qaasim Tayyib Tahir ak Ibrahim kon amoon nay doom Qaasim Tayyib Tahir ak Ibrahim waxoon nañ leen xilaaf yi am ci tur yooyu ndax ñeent lañ wala ñett lañ fa lafzaani tara dafa waqila bal xayraani nga xam ne boo ko jàppee ñeent Ibrahim mooy ñeenteel bi ñoom doom yooyu yëpp ñoo bokk yaay soxna Aminatu mi soxna Khadija mooy seen yaay dana ñëw léegi ba mu des rek Ibrahim kiñ daan wax Mariyatul Qibtiya mooy yaayam doom yu góor yaa ngi noonu yu jigéen yi ñeent lañ Zeynab Ruqaya Ummu Kalsum ak Fatima seen yaay mooy Khadija bintu Xuwaylid ñoom ñëpp sax laax nag góor ñi ak jigéen ñi ba mu des Ibrahima rek xam ngeen bu baax a baax Fatima moomu bokk ci doomu yonent bi ne mooy yaay Xasan ak Xuseyn ñooñu Ali ibn Abi Talib nekk seen waajur yonent bi yaayam nee nañ li gën a wér mi ngi tàmbalee woon ëmb ko bi mu nekk ci biiru bi yaayam mi ngi tàmbalee woon ci weeru rajab yonent bi nag bi mu daataa juddu ci weeru gàmm la juddoo fukki fan ak ñaar ci gàmmu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu mooy bis bi nga xamante ni moom la ñu jublu ci léegi incha allahu taala balaa yàgg bu dee ci at yi ci des at yi miladiye mi ngi tolloo woon ak ñaar fukki fan ci weeru avril atum 570
yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo ci ñaari waajuram yu tedd yooyu kan moo ko nàmpal xam ngeen ne bokkoon na ci aaday arab sa yaay dana la nàmpal waaye kaay ne dana la nàmpal dañuy wax nag ne meewum waajur mooy gën a mënta ñàkk baax na ci doomu aadama lool waaye bokkoon na ci aada yi kaneen di la nàmpal bu ngeen gisee arab tu yonent bi ci alxuraan da nga gis yàlla naan wa ummahaatukum mina radaa wa axawaatukum mina radaa nit kon day am doomi nàmpandool lislaam joxe ci atte yu bare ne yaxarum mina radaa maa yaxarum min nasab alxuraan andi ko it comme noonu ma ko waxee ki nga nàmpandool xamal ne sa mbokk la rek day mel ne rek koo bokkal askan moo tax aada la ju dëgër ci arab yi nit ku ne nag ka ko nàmpalit da ciy sonn da nga koy bind ngir njuumte bañ cee am dem ba màgg seenu njaboot bëgg a takkante wala yooyu ca duñ mën a takkante su boobaa moo tax na ko ñëpp bàyyi xel yonent bi yaayam nàmpal na ko diir boo xam ne yàggul dara ki bokk na ci ñi ko nàmpal ca gën cee ràññi ko xalimatu saadiya moom ngeen xam xalima doomi abu zuayb saadiya yonent bi am nay mbokki nàmpandool yoo xamante ni xalimatu nàmpal na leen nàmpal yonent bi xëy na sax ñenn ñi nag ñoo ko mag waaye teewut ñooñu mbokki yonent bi lañ ci wàllum nàmpandoo bokk na ci Abu Sufyaan mi ngeen xam ibnul Xaaris ibnul Mutalib Abu Sufyaan doomi Xaaris doomi Abdul Mutalib la doomi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi bokk na ci ko nàmpal ku ñu daan wax Suwaybatu jëbeerub baayam bu ndaw la woon Abu Lahab moom ngeen xam xisaam Suwaybatu mi dañuy wax ne Abu Lahab da ko mujjoon goreel bi yonent bi juddoo ndax yonent bi doom la ci moom mu bég ci lool ba taxoon mu goreel ko kon jamono yooyu ko Suwaybatu yi nàmpal ñan ñoo nàmpandoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ñi may waaj wax ñi nga xamante ni boog Suwaybatu yi nàmpal na leen laay bëgg a wax sax Hamza moom Abdul Mutalib di bàyyi bu ndaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullahi ibnu Jahshin al Mujadda di doomi bàjjeni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ki ñuy wax Abu Salamata muy Abdullahi ibnu Abdul Asad ba tey di doomi bàjjeni yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañ jàng ci téere siira yi ne mooy kii njëkk a jël téere ci ndeyjooram loolu kon bokk na ci li aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci xew-xew yi xew ci moom mooy xotti nañ dënn bi ay yoon bokk na ci yoon woo xam ne xotti nañ ko boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróomi at la am boobu mi ngi ci xalimatu saadiya mu koy nàmpal nga xam ne sax da cee tiit ba da ko delloo woon yaayam am na ñu ne nag booba ñaari at la am ak ñaari weer waaye li gën a wér juróomi at la am wa suqa sadru akramil anami wa huwa ibnu aamayn wa sudus aami loolu la borom xudatul absaar waaye xam ngeen ne dañ wax ne xilaaf am na ci xiila ibnu xam sineen yonent bi xottiwaat nañ dënn bi booba fukki at la am al mashhur xottiwaat nañ ko ci lu yàgg sax boobu am na ñeent fukki at ginnaaw bi la ko yàlla yónni dañuy wax sax ne xottiwaat nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu am na juróom fukki at ak benn mooy bi bi def Isra ak Mi'raj xotti dënn boobu nag yàlla moo ko dogal ci moom moo xamit lim ci jublu am na ñu ne lañ ca génnee xëy na rek moo nekkoon cërub saytaane ci moom nga xam ne moo tax ñu génne ko raxas kii ko ba mu set wi ci ñu tëjaat ko yàlla moo xam lim ci jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni dem na ba am juróom-benni at yaayam ji nga xam ne moo ko jur muy soxna Amina tukki woon na ànd ak moom demoon Madinatul Munawwara xam nga Makka la juddoo waaye yaayam demoon na Madinatul Munawwara lu mu fa wuti woon doon seeti nuy ji ay nijaay yi maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi maamam ji ñoo xam Abdul Mutalib ay nijaayam muy Banu Najjaar ñooñu la nuy ji woon foofu lañ dëkkoon ba mu demee nee nañ am na fa diir lu mat weer ba mu ñibbi moom yaayam àndoon ak yonent bi ak keneen ku doon toppatoo yonent bi ñu ko daan wax Ummu Aymana Baraka al-Habashiyya yaay yonent bi ca yoon wala gaañoo fu ñuy wax Abwa diggante Makka ak Madina béréb buñ xam la fa lañ ko denc waaye nag booba fekkoon na mu ànd ak Ummu Ayman mii nga xamante ni Barakatul Habashiyya la woon Barakatul Habashiyya la tudd kooku moo wëy di toppatoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam yor ko ba nim ko andee delloo si ko ci ay bokkam muy Abdul Mutalib mu continuer rek di ko toppatoo loolu mooy li gën a wér am na ñu ne sax Abdul Mutalib bi mu yëgee ñu ne yaayam ji gaañu na ci al abwa yónni na bàyyi yonent bi bu ndaw ku ñuy wax Zubayr ne ko demal jëlil ma ko waaye lu ci mën a xew daal delloo sil nañ ko Ummu Ayman mi moo ko daan toppatoo moo tax Ummu Ayman yonent bi fonkoon ko daana wax ne Ummu Ayman ummi baada ummi Ummu Ayman ku tedd la da ngeen gis suñ kilifa yu mag yi borom xam-xam yi ci réew mi ñu baax lool te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis sax ñu koy tudde doom ku mel ne sunu maam yu baax jooju sëñ Mbàkke Buso
da nga gis doom yoo xamante ni barakatu la tudd barakatu mooy ummu ayman loolu lépp rek ngir aju ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fonk lépp loo xamante ni aju na ci moom doy na sëkk ummu ayman yonent bi newoon na ku bëgg a takk ko bokk ci waa àjjana takk ko danañ wax ci siira incha allahu taala kan moo ko mujj yor Zayd ibn Haarisata incha allahu taala yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni dem na ba am juróom-ñetti at ak lu tegal ay weer ci la maamam jooju nga xam ne moo ko daan toppatoo di Abdul Muttalib gaañu ñu dénk ko baayam bu ndaw bi nga xamante ni mooy Abu Talib moo ko Abdullah ñoo bokk ndey ak baay seen Abdul Muttalib mooy seen baay seen yaay mooy Fatima bint Amr bin Aïs al Maxzumiya dégg nga sunu sëriñ Cheikh Banaan Fatimatun min Amrin al Maxzumi zawjatu Shaybata adimi lawmi mooy seen yaay kon kooku mooy yaay Abdullah daanañ wax ne Abdul Muttalib moo ko batale woon ne ko deema toppatool Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam ci ay way yu siiw usiika yaa abda manaafin baadi bi mu'tamin baada abihi fardi maata abuhu wa huwa fawqa al mahdi loolu day dellusiwaat ci xilaaf Abdullah bi muy gaañu yonent bi nu mu tolloon gis nga ci way yi day mel ne bi muy gaañu kon yonent bi mi ngi woon ci kaw mahdi mooy mi ngi woon ci kaw berso masalatu xilaaf la danañ ko andi ci bind yi ci kaw ci kanam Abdou Manaaf nag mi ngi ci jublu tur la wu bokk ci turi Abu Talib yi jërëjëf wa billahi taala tawfiq kon ba ci kanam ci bind bi ci topp وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا والمثل قط لم يرى ولن يرى في الشيب